Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ci weer wu tedd wii nga xam ne ci weer yu mag yi la bokk mu di weeru Saabaan te guddi nekk ci gu tedd goo xam ne moom la ñu jóge barki démb muy laylatu nisf min Saabaan mu di guddi gi nga xam ne dañoo wax ne sunu borom li ñuy tudde at tajlil azam fi lay amee muy sunu borom ci boppam ci ay mbootam ak i leeram day feeñ ci guddi gi feeñ gu barkeel gu yéeme goo xam ne occasion la ngir képp koo xam ne bëgg na xéewal mu taataan ci muy guddi gi nisfu Saabaan gi ñu weesu nekk ci weer wii muy weer wu tedd woo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dikk na ci ay ngëneelam lu bare muy weer woo xam ne wu Sëriñ Tuubaa fonkoon la gis nañ ko ci ay mbindam mu di ko ci tudd lu bare ngir barke boo xam ne am na ci weer wi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala wéetal ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant sunu borom mi nga xam ne nag moo nu digal nu topp sunna ci waxtu wu nekk sunu borom mi nga xam ne itam moo teral ñiy topp sunna teral gu wér te moonu xibaar moom sunu borom jaarale ko ci làmmiñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne ñi nga xam ne de dañu féetewoo di sax ci topp sunna su demee ba jamono jiinu tollu nga xam ne diine ñàkk na lool ba amatu daanaka diine yàqu na lool ba daanaka diine ju defaru fu néew nga koy gis nee na su boobaa ñi nga xam ne nag dañuy fas yéene topp sunna ñooy ñi nga xam ne lépp lu ñu def ci lu baax yool bi dañ koy ful double leen ko ay yoon kon ñu far lu baax ci topp sunna di wéetal sunu borom moom mi nga xam ne moom rekk mooy buur mooy mi nga xam ne diine lislaam moom lañu gërëmal muy diine nanguwut jeneen diine jurul islaam fi mu nekk moom sunu borom mooy ki nga xam ne moo nu xéewal gu màgg ci yónni gi mu yónni ci nun ab yónnente boo xam ne bokk na ci kiimtaanam yi gën a màgg mooy dafa nekk li ñuy tuddee ummi yu mooy koo xam ne musta tiim aliwa jàng ba noppi raw ñëpp nga xam lu sunu borom li mu xam lépp sunu borom moo ko xamal te jaarale ko ci mel ni mi def lu dul moom moo ko xamalal boppam moom la ñu wax annabiyul ummi yu ndax ummi yu mooy koo xam ne dafa taqoog ndeyam rek ba jàngut mo aw xas la ci keneen ku dul moom waaye moom di aw ngaañ waaye moom aw tagg la ci moom yonent bi alayhi salaatu salaam di xar baax nekk ku ñu wóolu ki nga xam ne itam moo gën a moom la ñu wax am muhammadul al amin ki nga xam ne moo wér moo wóor gannaaw loolu nag mbokk yi maa ngi leen di dénk ci li nga xam ne moom la leen seen borom dénk yéen ak mboolem ñi leen jiitu woon sunu borom mu tedd mi moo wax ne dénk naa ñi nga xam ne joxoon nañ leen ay téere mu yahudi ak nasaraan yi ñi leen jiitu woon ak yéen ci seen bopp ana lu ma leen dénk mooy ngeen ragal yàlla ragal yàlla nag su nu ko waxee mooy imtisaalul awaamir wajtinaabu nawaahi ragal yàlla daal soo ko bëggee xam wa xaasilu taqwa ijtinaabun wa imtisaal bi zahirin wa batinin bi zaatunaal la borom Ibnu Xaasir wax ragal yàlla suñ ko waxee soo ko bëggee xam ak xam ba xam ndax ragal nga yàlla wala ragaloo yàlla rek xoolal li ragal yàlla ndax yaa ngi ci wala déet te ragal yàlla mooy lépp lu yàlla digle nga def ko lépp lu yàlla tere nga bàyyi ko kon ku bëgg xam ba xam nekk nga taq yi xoolal ba xam ndax yaa ngi def li yàlla digle di moytu lu tere wala déet ndax loolu mooy attaqwa te ku bëgg xam ba xam waliyu nga wala doo waliyu xoolal ba xam loolu yaa ngi ci ndax ala inna awliya allah laa xafun alayhim wala hum yahzanun allazina amanu wa kaanu yattaquun
wàllu yu sunu borom yi ñooy ñi nga xam ne gëm nañ ñooy ñi nga xam ne tey duñ fi gis lu ñuy ragal ëllëg duñ gis lu leen di jàqaloo ñooy ñi nga xam ne gëm nañ sunu borom ba noppi ragal ko kon taqwa lu am solo la mooy jëfe ndigal te bàyyi tere te loolu nag da nga koy def ci fas li ñu war a fas ci sunu borom ci wéetal ko wax li ñu war a wax ci moom ci wéetal ko muy laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak li ñu war a jëf mboolem li nga xam ne sariya digle na ko muy lu ñu war a jëf ci ponki lislaam ak i bànqaasam loolu nag nga di ko def ci lu nëbbu ak ci lu feeñ ak ci ak wéet ak wéetaliku te ngeen xam ne kat adduna ji leer na naññi ne nekkut saxu kërug saxukaay kenn du fi sax te loolu ñépp ci teg seen bët ndax bis bu ne saa soo xëyee gis ñu teg ci ay jaat yu bari yóbbu leen suuli leen te ñépp ci la ñuy mujj kon adduna du sax kërug saxukaay ku yew du la jaral lenn li doo ko def kërug saxukaay da ngay xam ne luy jeex la ba lu bari te luy jeex jëlu dara loolu lu baax rek kon na ngeen xaroo na ngeen mooy na ngeen waajal dee na ngeen ko waajal bu baax a baax na ngeen xam ne kat dee lu leen jege la dee jege na lool lu jege la sax nañ koy waajal bu baax a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne na ngeen bari lu ngeen di fàttaliku ki nga xam ne day màbbu bànneex yi bam waaw ni mu tollu kooku mooy dee hadimu lazat fu mu fekk bànneex rek màbbu ko kooku mooy dee loolu su ngeen def fàttaliku dee lu bari day tax ba du ngeen jàng jëm ci àdduna moo tax sëriñ Bay Jaxate wekkat ba ne fàttee ka bon fàtta dee rek kay waral nit a beew budul ko nag fàtte dee kenn duutu dee rek a beew waxtu wu nit ki war ne fàttaliku dee dana ko jàjj ba lu baree bari su ko naroon def moo xam ne ginnaaw day dee waru ko jaral te nag ngeen xam ne yéen a tey jii yéen a ngi foo xam ne da ngeen di jëf rek ku nekk day jëf waaye kenn du xisaab kenn du seet jëf yi dañuy bàyyi rek ñuy jëf kenn ku ne nag li ngay jëf da ngay soo xamul da nga yaakaar ne du mujj fenn di jëf lu la neex waaw occasion la nag ndax ku ne mën naa jëf fi mu ne nii may ubbi na ñëpp képp kuy dund rek te amugu wér rek mën ngaa jëf lu baax lu nekk waaw suñu borom itam dalay seetaan safaan bu la neex mën ngaa jëf waaye day na ngeen xam ne léegi tey balaa yàgg rek ngeen ñëw egg ci bis boo xam ne xisaab rek lañ feet duñ may kenn mu jëf ndax su boobaa jëf day wees jëf su boobaa day weesu kenn du jëfati seet rek xisaab rek kenn amut kon nag nañ fexee teel a jëf lu baax bi occasion jëf di am ndax ëllëg duñ may kenn nga jëf xisaab rek seet rek te lépp loo xam ne nag andil ngeen ko seen bopp ci lu baax na ngeen xam ne ni ko alquran waxee su ngeen demee da ngeen ko fekk ci sunu borom muy lu baax kon nag bu leen adduna gi bu mu leen wor mukk bu mu leen nax seytaane mi nga xam ne ab naxekat la ab workat la bu mu leen nax mukk ci yàlla ndax li leen yàlla dikkat na ngeen xam ne luy ñëw la te ngeen xam ne su borom kenn mënu koo të kon nañu ko bàyyi xel bu baax mbokk yi ñu ngi delluwaat di santaat sunu borom bu baax moom kenn ki nga xam ne moo not ñëpp borom asamaan yi ak suuf yi ak nekk ci diggante bi mooy ku tedd ki nga xam ne bàkkaari jaami li muy bari moo koy jéggale di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne dañ ko yónni ci mbindeef yépp ngir mu ñëw di bégle ci képp koo xam ne kuy topp yàlla la ci àjjana judul jeex di xuppe itam di waare ci sawara ci koo xam ne dafa mooy boroomam kooku mooy sunu sang sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu màgg ya ñi nga xam ne ñoo am xol ji ci xol yi ñoo ahlul basira nga xam suñu borom dafa ubbi seeni xol
ba ñuy gis lépp loo xam ne lu baax la. gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen fàttaliku lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduna ji ni nga fa war a nekk da ngaa war a mel ne koo xam ne rek ndoxandéem boo xam ne dafay jaar jàll. ndoxandéem yaakaar naa li munta ñàkk rek lay yor ndax xam ne fii dëkku fi noonu la ñu war a mel ci adduna aw abiru sabil wala koo xam ne rek da doon dox ba romb dëkk bi rek jaar fi di noppalu wala nu ñu demee rek wala muy waajaat rek ngir jàll. noonu la ñu war a jàppe adduna waaye kenn waru koo jàpp foo xam ne da nga fiy dëkk ba tax mu di la jaral lenn li wala moo tax kon adduna noonu lañ ko war a jàppe yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu ko. yéen mbokk yi na ngeen teel a xisaab seen bopp bala ñu leen a xisaab ku yow da ngay def li ñuy wax muhaasabatu nafsi da ngay xisaab sa bopp bala ñu laa xisaab. muhaasaba nag nit ki war na koo def bis bu ne. ni nga xamee ne commerçant bi su jaayee ba ngoon dana def inventaire xool lim jaay ndax gañe na am perte na yooyu yëpp nit ki war na koy def diggam ak boromam su yendoo ba ngoon mu xisaab bopp mu xool lim def ci bis bi ci lu baax mu gën a góorgóorlu gën koo dolli gën a am yaakaar lépp lu ci ab safaan mu tuub ko te fexe bañ caa dellu loolu mooy muhaasabatu nafsi te loolu moo gën teel a xisaab sa bopp bala ñu laa xisaab. am na koo xam ne kat comme xisaab dara du rëcc te itam mboolem loo xam ne da ngeen koy jëf ngeen nattu ko peese ko balaase ko ci balaasu sariya li nga xam ne moom la sunu borom yoonal jaarale ko yonente bi alayhi salaatu wa salaam ak ñi ko fi wuutu gannaawam lépp loo xam ne natt ngeen ko tam dëppook sariya na ngeen ci sax. lépp loo xam ne xool ngeen ko tam wuuteeg sariya nag na ngeen ci tuub te moytandiku loolu lu mooy yoon bi te ngeen xam ne nag la ne ca àllaaxira muy kër gu mujj ga loola mooy li nga xam ne moo gën te boole ci du jeex yëmut fenn lii moom day jeex ñëpp teg nañ seen bët kon nag nañu bàyyi xel la nga xam ne yëmut fenn te du jeex te waajal ko bu baax a baax te ngeen xam ne itam li nekk ci àdduna ji lu néew la bariwut te ci lu weesu lu mu neex nga fàtte ko mel ni musee caa jaar te day jeex boole ci te dundu ko àdduna gi ay xéewal yi ci nekk yëpp ay wor la rek ak naxe yoo xam ne ku ci sóobu rek daa la wor nax la ba sànk la te doo ko yëg moo tax jublu ci suñu borom rek te bañ cee xër moo gën. mbokk yi na ngeen jaamu sunu borom tabaaraka wa taala te sant ko ci xéewalam yu màgg yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun jaam yi suñ ko bëggoon a lim duñ ko mën ndax képp ku toog rek benn cër rek bu la sunu borom defal cër bi sa jëmm ji nga jël ci benn cër rek ne la ko sunu borom bindale ak liñ ci jariñoo ci cër boobu soo ko xoolee rek cër boobu moo la gënal ay millions kon moo tax ku amuti millions itam am nga lu gën a million muy benn cër sa cër yi rek kenn ku ñu waxoon ne ko rek dagg benn cëram rek te jox ko ay millions du ko jaral bu ko defee nag kon ay xéewal la yoo xam ne war nañ koy bàyyi xel di sant sunu borom bu baax a baax a baax ak li nga xam ne moom la ko sunu borom bindaale mu ci yëg muy juróomi yëgukaay yi nga xam ne muy bët yi muy gisee ak nopp yi muy dégge ak loxo yi muy làmbe di daj ak bakkan yi muy nooyee ak di ci fóon di ci yëg juróomi yëgukaay yi nga xam ne mooy juróom yooyu dégg bi ak gis bi ak li nga xam ne mooy laal bi ak li nga xam ne mooy bakkan yi ndax képp koo xam ne jéem na lim yi ko son borom defal ci xeetu yooyu du ko mën a jeexal waxuma nag yeneen xéewal yu bari yi nga xam ne yépp suñu borom bind na ko ci yaramu nit ki ak xéewal yi egsi ci moom ci waxtu wu nekk muy xeeti xéewal yoo xam ne yu wuute la ay xeet yu wuute la yoo xam ne yu baree bare yoo xam ne mën nay bàyyi xel fu ñu toll di ci sant sunu borom bu baax a baax yow sunu borom
ñi ngi lay sant bu baax ci gépp xéewal goo xam ne xéewale nga ni ko ci loo xam ne yow rek yaa ko xam di ñaan nga julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sangum ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñëpp julli goo xam ne danañ ci gërëm danañ la ci gërëm loo nga gërëm ñu ci amiin yàlla na suñu borom boole jéggal. Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse.